yéen a ngi ci sunu people TV di chaîne YouTube bi leen di jox xibaar yi gën a wóor te leer wéy leen ci abonné ngir ngeen mën a dund xibaar yi wóor te leer moo xam actualité politique sport people buzz société lépp luy xibaar bu gaaw fii rek ngeen ko mën a amee bu ngeen bëggee jàllale seen ay publicité ci chaîne bi moo leen ñu gaaw ci sunu numéro service commercial 77 732 92 37 bu leen fàttee di abonné ci chaîne YouTube bi di sunu people. studio lamp la ma fekk sol benn felt ma toog man Waly Ndiogu Mbaye Bouba Diop di dugal bëgg leen deuxième remix bi bu naan Pawlish bu laal bi bindu ci saw laal ko neex si taxaw di way Njaga Mbaye ma ni Waly kii daa mën a way torop Waly na fu mu nekk ma ne ko mii nii taxaw ma yokk dëy bi ne ko wutal attaaya ñu dem attaaya mu ñëw indi attaaya yore kii lii ni ñu koy waxee sax affaire guitare toog noonu di waxtaan man ko yow dangaa mën a way trop mu ne ma merci mu ne ma Pawlish waaye rek laa bëgg oo Waly ñu toog noonu di waxtaan ñu pare ànd dem almadi man ak moom ñuy waxtaan man ko soo bëggee nit ñi xaw laa nit ñi dégg rek da ngay ne côtoyé Waly xol bi dafa rafet te boo côtoyé da lay dimbali man ne tabax si bële passé taxaw naa fii di dem sama kër maam barki Rasulullaay mu yore oto may romb muy dugal ma ci otoom ñu ànd ba station bële ñoo Pawlish dimbali ma ngi yàlla nga jubale ma ak Waly laa bëgg ma ne ko mënuma laa jubale ak Waly mais boo demee këram Waly xam naa xolam boo fa demee dina la ubbil te di ngeen waxtaan mu ne ma Pawlish Waly laa bëgg xam nga loolu bu amee ci ay xale moom su muusee du déglu nit ñi day déglu billaa wallahi barki alxuraanu karim bu dégloo Waly day avancé parce que commencé woon na avancé de waaw Waly yéene dof man mi nga xam ne dof laa mënumaa way mu yéene ma sama voix ne xanaa boobu soo mënee way Waly dana gën a yéene Waly dana yéene lu baax Waly bonul barki Seydunaa moo xam amul dara ki ñaan ñun ñoo xam Waly di ànd ak Waly ñun ñoo xam Waly xolu Waly barki alxuraan ko am na jàkkaarloo bu Sidi Diop doon am na soirée bi Sidi Diop doon tëgg ak Waly am na ñu bari dañoo bañoon ne bu Sidi Diop tëgg Waly moo xar tànkam tuwéyam te si day yëg parce que sama rakk la grand théâtre sama kanam maa ngi toog mu ne ma barki billaay wallahi mu ne ma Pawlish mu ne ma Sidi sama rakk day tëgg xam nga loolu ku def loolu ku def loolu ki naa nekkul ci moom mais tamit nit kese la te nit day sës te Waly kilifa la Waly mos a toog télé wax ci ñoom lu ñaaw kenn mos a gis Waly wax ci nit lu ñaaw moom kenn ñu waxal lu ñaaw te bu ñu waxal lu ñaaw day avancé xanaa xamal bu la kenn xamal ni sa yaay juree kenn xamal ni sa yaayam juree nga bëgg ko wax ci ñaaw te Waly nitu yàlla la Waly billahi wala ñaa la ko bari Waly dafa baax ñun ñi nga xam ne nekkul ñoon dara xoolal moo ñu def dara ku nekk am na ci ay voiture ñii di sangu ci piscine ñii def ñun daaw ñu sangu piscine Waly moo tax ñu sangu piscine en voiture di tukki dem fu ñu neex ñun fu ñu neex la ñuy dem man li may conseillé si di su bëggee gën a avancé na récupéré na arrière nànk da di baaluwaat Waly su ko baalul fii mu nekk nii dafa jógee de jaabi laa lay yem ak ban way yëngal ñaari yoon li ma yëngal jeex na yëngal moom ay 5 minutes lay jeex mu jeex jaabira jeex na kon loolu lu muy defati jeex na te mu xam ni xale la je suis mineur enfin dans la vie il faut être mineur xanaa xam ne mineur day xam mineur waxuma sax day gaañoo parce que ñun c'est trop dangereux ñun nit ñi dañoo bëgg jinne yi bëgguñu rab yi bëgguñu muus yi bëgguñu gaynde yi bëgguñu kon ñu sàmm ñu dafa yomb ñoom kenn bëggu leen parce que sàmm leen kenn neexu bu amoon intelligent duñu def lii ñu def di monter seen pompe à gaz bi ndaka def pompe à gaz saw la te da ngay mu da ngay intelligent Sidi intelligent tuuti nga tafuwaat ci Waly yàlla suturaal la boo ko taful Sidi boo taful da ngay gën a xeewi xam nga xeewi nga mais da ngay gën a xeewi